Saaliw mbégam gaayu baaxile. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waa kër Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké ci ndigalul Serigne Cheikh Mbacké xalif Serigne Saliou Mbacké waa daairatu diwaanu Salihina bi lëkkale mboolem turandooy Cheikh Saliou Mbacké ñoo am mbégte di yëkkati ay cant yu ànd ki ngërëm ak i soññee ci képp ku ñu tudde Cheikh Saliou Mbacké mbaa nga am doom tudde ko. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ñu ngi leen nuyu mbokki taalibe yi di leen ziar di leen ñaanal jàmm di ñaanal sëñ Muntaxa suñu borom ko defam te wéral ko waaye di ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou suñu borom yàgg ko fi loolu te wéral ko di wax ci kaddu diwaanu Salihine turandoo Serigne Saliou yi ak soppe yi di woote liggéey bi ñu dëgmal di mbàccum Xelkom mi nga xam ne Serigne Cheikh moom Serigne Saliou jox ni ko ndigal donga terbe Serigne Saliou yi at mu jot diwaanu Salihine am fa sas woo xam ne war nañ koo bay muy liggéey bi nga xam ne mooy mbàcc mi diwaanu Salihine biir réew wala bitim réew wala képp ku bokk ci turandoo Serigne Saliou yi wala koo xam ne da nga bokkaloon sa tout tànk ñu ngi lay woo ci liggéey bii nga xam ne moom lañ dëgmal te at mu jot diwaan bi di àndandoo di fa dal bi nag mi ngi nekk Xelkom Daaru Salaam liggéey bi am mbàcc la mbàcc li koy def mooy ay fourchette râteau saaku lépp loo xam ne day yeggale liggéey booba képp koo xam yaa ngi ñëw na nga ko indaale kon nag ñi ngi wax ci turu mbooloom mi nga xam ñooy diwaanu Salihine turandoo Serigne Saliou yi ci njiital Serigne Saliou Samb xam naa dinañ ci ñëw incha allah Serigne Saliou Sarr mooy jël kaddu gi woo ñi nga xam ne ñooy jëwrin yi woo ñi nga xam ne ñooy jiite mbooloo yi kenn ku si nekk Serigne Saliou Sarr dana si ñëw bu jógee Serigne Saliou Kébé dana ci ñëw tu wax ci turu coordonnateur yi ngir woote liggéey bi nga xam ne moom lañ dëgmal liggéey bi nag ajjuma lay doon le 24 novembre bii ñu dëgmal ñu ngi ci woo képp koo xam ne ci turu diwaanu Salihine la jërë ngeen jëf. gannaaw loolu ñu leen di fàttali liggéey bi nga xam ne moom la ñu dëgmal muy mbàccam Xelkom mi ñu war koo amal le 24 novembre 2023 fee jox Xelkom Darou Salaam daara yi 10 ñu koy fàttali ñëpp di ko fàttali mboolem membre bu bokk ci diwaanu Salihine rek ñu ngi lay fàttali sunu sas bi nga xam ne dañ ko am ci Xelkom gannaaw loolu ñu ngi woo bépp membre diwaanu Salihine ci liggéey bi ñu tàmbalee ko ci Serigne Saliou Kébé jëwrinu Touba ñu ngi koy woo ci liggéey bi mboolem membre bu mu àndal ca Touba di ko sant bu baax a baax nag ci liggéey yi nga xam ne génn nañ ko gis nañ bu baax a baax a baax taxawaay yi nga xam ne am nañ ko ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax di leen soññ ci li nga xam ne moom la ñu dëgmal di woo Serigne Saliou Cissé di njiital diwaanu Salihine ca Dakar di ko woo mook mbooleem ku mu àndal ca diwaanu Salihine Dakar di ko sant bu baax a baax a baax ci liggéey yi nga xam ne génn nañ ko ñu amoon ci taxawaay bu am solo di ko soññ it ci li nga xam ne dëgmal nañ ko di woo Serigne Saliou Mbodj mu jiite diwaanu Salihine ca Thiès ñi ngi koy sant bu baax a baax a baax ci liggéey yi nga xam ne weesu nañ ko gis nañ bu baax a baax a baax taxawaay yu am solo yi nga xam ne am nañ ko ci ñi ngi leen di soññaat it ci li nga xam ne moom la ñu dëgmal di woo Serigne Saliou Gueye ca Ziguinchor ak mboolem ñam fa àndal di leen sant bu baax a baax a baax ci liggéey yi nga xam ne génn nañ ko di leen soññaat it ci li nga xam ne moom la ñu dëgmal di woo Serigne Saliou Samb ca États-Unis di ko soññ bu baax a baax a baax moog ñama àndal di ko sant bu baax a baax a baax ci li nga xam ne génn nañ ko di ko soññ bu baax a baax a baax ci li nga xam ne moom la ñu dëgmal di woo maam Soxna Samb di njiital diwaanu Salihine ca Italie ñi ngi koy sant bu baax a baax a baax moo leen membre bu mu àndal foofa di ko sant bu baax a baax a baax ci li nga xam ne ci liggéey yi nga xam ne weesu nañ ko di sant bu baax a baax a baax ci taxawaay bi mu ci amee moom mboolem ku mu àndal di ko soññ bu baax a baax a baax ci li nga xam ne moom la ñu dëgmal di woo Serigne Saliou Badiane ca Touba Thiawène ñi ngi koy sant bu baax a baax a baax mbooleem ku mu àndal foofa ca Touba Thiawène di ko sant bu baax a baax a baax ci liggéey yi nga xam ne génn nañ ko waaye nag di ko soññ ci li nga xam ne dëgmal nañ ko kon daal liggéey baa ngi noonu mu war a dëppoog le 24 novembre di ñaar fukki fan ak ñett ci weeru novembre ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru novembre insha allahu taala ñu ngi ci woo ñëpp képp kuy dégg suñu kaddu rek wala nga wax ashadu an la ilaha illa allah wa ashadu anna muhammadan rasulullah wala ni nga xam ne Serigne Saliou yàlla def na ko neex na la ñu ngi lay woo ci liggéey bi di ñaan suñu borom subhanahu wa taala ñu àgg ci ak jàmm te defee ko ni ko sëñ bi bëggee te lépp sëñ bi nangu ko ñu fekke ko at yu baree bare ci kat nag suñu borom subhanahu wa taala ak mbaaxam jërë ngeen jëf. rahmatullah noo ngi nuyu mbokki jullit yi fon mën a nekk tey ñaanal si Cheikh Ahmadou Mbacké Serigne Saliou mu yàgg fi lool te ànd ak wér di soññ mboolem membre yi diwaanu Salihine yëpp rek ci liggéeyu Xelkom bii nga xam ne moom la ñu dëgmal noonu ko sunu mbokk yi weesu waxee ci jëwrin yi nga xam ne tudd na leen ak ñañu àndal ñëpp rek ñoo ngi leen di soññaat bu baax ci turu daara diwaanu Salihine ci li nga xam ne moom la ñu war lool ci liggéey bi lépp rek kenn ku nekk xam nga ko jëwriñ dafa nekk
fàttali la ko ñu ngi leen ciy soññ bu baax a baax ñu góorgóorlu ci li fekk nuy àgg ca bisub liggéey bi tey soññee bu baax a baax ñi nga xam ne xëy na daanañu ànd ak diwaanu Salihina dina fekk ca liggéey ba te ay soppee Serigne Saliou fu nu mën a nekk tamit noo ngi leen di soññi bu baax a baax ci taxawaay yi nga xam ne daanoon ko am ci bu waxtu wi jotee kon noo ngi soññi ñooñee ñëpp tey soññee bu baax a baax ci jaayante ci liggéey bi ndax liggéey bi fu mu àgg rek jaayante moo ko fa àggale kon nag noo ngi soññ mbokk yëpp ci ñu jaayanteeg sëriñ bi li fekk nuy àgg ci liggéeyam ci mboolem jumtukaay yi nga xam ne dañ koy soxla woo ca liggéey ba Xelcom nag le 24 novembre la incha allah kon lu dex suñu digganteeg moom bëriwul kon noo ngi soññi ñëpp ci liggéey bii nga xam ne Sëriñ Seex jël na ko teg ko ci mboolem dongay tërbiyee Sëriñ Saliou Mbacké yëpp te daayira bii di Majmahun Nurayni moo coiffé mboolem loolee lépp moo xam daayira yi bokk ci donga yi la ak mboolem daayira yi nga xam ne ay soppee lan moo xam te diwaanu Salihina bokk ci daayira yooyu loolu lépp ñu ngi leen ciy soññi bu baax a baax di ñaan sun borom subhanahu wa taala defal na tawfiix yi nu àgg ci liggéey bi te defe ko ni ko sëriñ bi bëggee te tas sa ngërëmam salaamaaleykum wa rahmatullah. kon noonu ko mu jëwriñ yi waxee mooy liggéey bii nga xam ne moo lañ dëgmal ajjuma lay doon kon nag képp koo xam ne ci daayira bii nga bokk wala nga bëgg cee bokk wala nga ànd ak ñoom képp ku ci bëgg lu gën a leer boo gisee numéro yi ci écran bi mën nga cee woote incha allah ñuy déparé Dakar ñuy déparé fépp foo xam ne am na ci réew mi wala fii Touba ku ci woote di nga jot ndaw ñi nga xam ne ñoo communication bi. képp koo xam ne jaayante nga ak daayira bii diwaanu Salihine dugal ci sa doom wala nga dugal sa bopp wala ngay soppab Sëriñ Saliou kon nag liggéey bi ku ne xam na ne am mbàcc la kon nag ñoo ko amal ca Xelcom Daaru Salaam daare di ci ndigalu Serigne Cheikh moom Sëriñ Saliou ni mu waxee woon ne liggéey bii muy woote muy Xelcom ku ne gis na ne murid yi mën faa jëriñu rek moo tax mu koy woote comme na ko Sëriñ Saliou Mbacké Xelcom mu woote woon rek ni mu ko waxee woon ne su ma xamoon ne ñëpp dem nañ fi mu bàyyi ko woote kon nag lii mooy mbàccum Xelcom diwaanu Salihine di fi àndandoo di fa dem ci turandoo Serigne Saliou yëpp ak soppe yi mbokk yi le 24 lay doon di novembre 2023 jërë ngeen jëf